أعوذ بالله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلله فلا هادي له mbokk yi téléspectateurs yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci seen chaîne YouTube Moutakir TV ñi ngi leen di ziar di leen màggal te di leen jox seen wàccuwaay tey nag danoo fas yéene dikk ak yéen ci loo nga xamante ni yàgg nañ leen koy dikk te moom mooy di leen nekk di jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ak di leen net li jaar-jaari nit ñu baax ñi fi ñëw yépp te yàlla yabal leen fa tabarakallahu bu ko defee loolu di tudd mboorom nit ñu baax ñi moo xam yonent la moo xam wali la moo xam nit ku sell la ñu fas yéene tàmbali nag net di boobu ci gën di mbindeef muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alquran tagge ci wa innaka la ala xuluqin azim kon moom lañu fas yéene tàmbalee net li boobu te moom moon assira annabawiya muy jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ci muqaddima boobu rek la duy tuxoo daa di dugg nag mubasharatan ci nett li leen jaar-jaari yonent bi wala xamal leen kan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir ñu nett li jaar-jaari yonent boobu muhammad sallallahu alayhi wa sallam fala budda mënta ñàkk ñu dellu ci ginnaaw tuuti dellu ci li nga xamante ni jiitu na ak juddoom waaye balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni jiitu na ay juddoom faw ñu xam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ñan ñoo ko meññ yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor mooy abdullahi moomee abdul mutalib moo ko jur abdul mutalib moomee hashim moo ko jur hashim moomee abdul manaaf moo ko jur abdul manaaf moomee qusay moo ko jur qusay moomee kilaab moo ko jur bu ko defee noonu ngay toppe maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg ci maamam ju ñuy wax adnaan bi ñu yeggee nag ci maamam joo nga xamante ni moom la ñuy wax adnaan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee waxam ju siiw joojee mooy kazzaban nasaabuuna ñi nga xamante ni dañuy askanale fen maanaam li mu namu ci loolu mooy képp koo nga xamante ni jiit weesu na maamam jooju di adnaan ca la ngay dugg maanaam ay wuute da caa am te wuute fu mu am du ñàkk maanaam wax lu dul noonu nekk ca waaye bu ñu toppee maam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dinañ dem ba yegg ci maamam ju ñuy wax ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak maamam ju ñuy wax ismail alayhi salaatu wassalaam te ismail moomee moo doonoon doomu ibrahim kon li ñu ciy xame mooy ndekete yoote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam moom mooy ibrahima alayhi salaatu wassalaam moo tax bi ko yàlla yabalee da koo wax ni wattabi' millata ibrahima xanifa toppal sa yoonu maam ibrahim bu ko defee tudd nañ bi ñuy tudd maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd nañ ci yenn maamam joo nga xamante ni moom la ñuy wax hashim ibnu abdul manaaf bu ko defee ci hashim moomee rek la ñuy tàmbalee daa di wàcc ba yegsi ci gan ak àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegsi ci ak màggam ba yegsi ci biir nubuwa gi tàmbalee ba yegsi ci maanaam ni mu yaatale islam ba ni mu yegsee ba tas ci àdduna ba yegsi ci Sénégal bu ko defee Hachim moom nga xamante ni moom mooy maam yonent bi dégg nga maam dafa nekkoon góor gu tedd goo nga xamante ni maanaam ab commerçant la woon bu waa Màkka bëggoon lool fonk ko lool mu bokkoon ca kilifay Màkka ya maamam joojee di Hashim ibn Abdul Muttalib moo njëkk a def lu ñuy wax rihlata chitaa wa sayf gi nga xamante ni alquran wax na ko bismillahi rrahmani rrahim li ilaafi quraysh ilaafihim rihlata chitaa wa sayf falya'budu rabba hadha albayt الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
أيمانهم من خوف rihlata sitaa wa sayf mu nekkoon ñaari commerce menn commerce mi jamonoy seddaay lay doon te booba maanaam Haasim da ci daan jiite caravane boo nga xamante ni dañuy takk ay caravane duy marchandise yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Yaman jaay bu ñu paree jënd ay marchandise jógewaat fi nga xamante ni mooy Yaman indi ko Mbàkka jaay ko loolu lañ doon def jamonoy seddaay mooy rihlata sitaa bu dee rihlata sayfi bi jamonoy tàngoor dañ doon jënd ay marchandise teg ko ci ay caravane yóbbu ko Sham jaay ko bu ñu paree jënde Sham ay marchandise yóbbu ko Makka jaay ko loola taxoon dégg nga maam Makka nekk dëkku commerce bu am doole lool te maanaam loola ka nga xamante ni moom moo ko fa taxawaloon mooy maami yonent boobee di Hashim ibnu Abdul Manaf loola taxoon maami moo yonent bi bokkoon ci ñi ñu gën a fonk ca Makka bokkoon ci ñi waa Makka gënoon a jox dayo maami yonent boobu ci tukkim yooyu muy def benn bis dem na tukkeem boo nga xamante ni dafa jaaroon ci giir gu ñuy wax Banu Najjaar bi mu jaaree ci giir gu ñuy wax Banu Najjaar ci la gis benn soxna bu tuddoon Salma bintu Amr ca la gis Salma bintu Amr moomee mu daal di koy takk bi mu takkee Salma bintu Amr moomee ci la Salma bintu Amr wan aw lor te ki nga xamante ni moom la ëmboon mooy Abdul Muttalib bi nga xamante ni moom mooy maami yonent bi nga xamante ni Salma bintu Amr ëmb na Abdul Muttalib dégg nga moom Hashim dafa demoon am tukki fa tabarakallahu jëmoon ko Palestine mais balaa mu dellu siwaat ca tukkee boobee ca yoon woowee foofa la ko yàlla nattoo foofa la gaañoo ñu suul ko foofee njëkk doomam jii di Abdul Muttalib di judd bi nga xamante ni Hashim ibnu Abdul Manaf gaañu na ca tukkeem boobee nga xamante ni demoon na ko Sham ci ginnaawam ci la doomam jii di Abdul Muttalib juddoo bi nga xamante ni Abdul Muttalib juddu na waa Banu Najjaar yekkoon nañ di ko woowe Shayba lañ ko doon woowe li tax ñu ko doon woowe Shayba maanaam bopp bi dafa amoon benn bi jaaw bu ci nekk te booba xale la Shayba ci arab day firi bi jaaw moom lañ ko doon woowe bi nga xamee Abdul Muttalib dem na ba xaw màgg benn baayam bu tuddoon Muttalib ibnu Abdul Manaf ci la ñëwee ca fa nga xamante ni mooy Bani Najjaar ni doomam ji nga xamante ni dafa nekk ci ñoom da koo bëgg a delloo fi nga xamante ni mooy Makka fa nga xamante ni fala ay baayam ak maamam dëkk ci la ko jëlee foofee ca giiru Bani Najjaar daal di koy yóbbu Makka bi nga xamante ni at yaa ngi dem at yi di dem Abdul Muttalib màgg na ba nekk magum jëm ba nekk kilifa waaye maanaam place bi nga xamante ni ay maamam ak baayam occupé woon nañ ko te moom mooy waa Makka fonk leen ñu bokk ci sharif yi moom place boobee la toogoon waa Makka fonk ko lool bëggoon ko lool moom Abdul Muttalib bi mu nekkee mag benn bis dafa mës a tëdd guddi daal di gént yàlla daal di koy wax maanaam fi nga xamante ni mooy teenub Zamzam bi fan la nekk te teenub Zamzam boobu mooy Zamzam bi nga xamante ni maam Ismaayil ba mu ànd ak Haajara te Marwa doon ko sonal fa mu wéqoon ba ndox dégg génne fa ginnaaw ba leen fa maam Ibrahima bàyyee foofa la yeen tëdd ba guddi yàlla daal di koy wax ni ko béréb sàngam boo fa gasee maa Zamzam bi nga xamante ni demoon na ba ràpp ba kenn xamatul fu mu nekk foofa la nekk ci la Abdul Muttalib daal di yeewoo ca gént googee bi nga xamante ni Abdul Muttalib yeewoo na ca gént googee mbir mi daal di koy yéem lool mu daal di jóg def li nga xamante ni moom la ko boroomam wan ci gént mu daal di jóg daal di jël ay matériel am yépp dem ci benn gërëb di gas waa Màkk yépp tiim ko jaaxle lool naan kii moom lan moo ko dal ci lay gase di gas ba ci yàggu ndox ni pël waa Màkk yépp daal di koy laaj ni ko lii lan la mu ni dama tëdd guddi sama borom wan ma ni fii la maam Ismaayil alayhi salaatu wassalaam fi la ko yàlla fenkale woon ndox moomee di Zamzam ndox ma daal di génn arab yépp di ca naan mu nekk loo nga xamante ni dafa waral ñu gën koo fonk gën koo jox cër bi nga xamante ni loolu weesu na moom Abdul Muttalib defatina benn nësër
maanaam defoon na benn mébét moom da koo mébétoon ndax daa nekkoon koo nga xamante ni amul ay doom ci la waxee ni yàlla day boo ma mayee fukki doom yu góor dinaa ci rey benn ngir jaamoo la ko ci la ko yàlla wërsëgale mu daal di am ñeenti soxna ñeenti jabar mu yàlla may ko ca ñeenti jabar yooyee fukki doom yu góor fukki doom yooyee Hamza ca la bokk ca la Abbas bokk ca la Abu Talib bokk ca la Abdullahi bokk te Abdullahi moomee mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci doom yi mu gën a bëgg ginnaaw ba nga xamante ni mébét na la mu mébét te sunu borom dimbule ko ba la mu mébétoon mu am ko ci la tëddati nag sunu borom daal di koy fàttali ni la nga mébétoon sa digganteeg borom te moom mooy rey sa benn doom ngir jaamoo ko natt boobu wàcc na ci kawam waaye yàlla daal di koy joxoñ ni ko doom ji nga gën a bëgg moom nga war a rey te moom mooy Abdullah. bi nga xamante ni sunu borom war na ko ne Abdullah mi mu gën a bëgg la war a rey ci ay doomam loolu nekkoon lu mu mitti lool ci moom ci la woo magi Makka yi daal di leen wax li nga xamante ni moom la ko boroomam wax ak li mu digaale woon ak boroomam ci lañ ko ni ñun de am nañ ci xalaat nga dem ci ki ñu naan kaahinatul Hijaaz te moom mooy boroomu xam-xam bi gënoon a mag ci Hijaaz ndax yàlla mu amal la loo nga xamante ni dina mën a jot sa doom ji di Abdullahi te moom gën a bëgg ba dégg nga maam doo ko rey ci la demee ci kaahinatul Hijaaz mu daal di koy wax ni ko day ginnaaw ba mu defee ay seetam seet daal di koy wax ni bu fekkente ni bëgg nga muccal sa doom ji da ngay teg fukki gileem teg Abdullahi sànni ab xeej bu dalee ci Abdullahi ngay rey bàyyi fukki gileem yi bu fekkente ni mënoo ko da ngay dolliwaat fukki gileem muy ñaar fukk nga sànniwaat ba keroog muy dal ci gileem yi bu dalee ci gileem yi nga rey gileem yi loolu rek ka mën a jot Abdullahi ci noonu la Abdul Mutalib demee jël fukki gileem teg Abdullahi bu sànnee yàlla natt ko mu dal ci Abdullahi mu yokk fukki gileem noonu lay def di yokk fukki gileem di sànni muy dal ci Abdullahi ba mu mat téeméeri gileem ci la dooree sànni saa xeej ba daal di dal ci gileem ya mu daal di rey téeméeri gileem daal di koy jote doomam ci nga xamante ni moom la gën a bëgg te moom mooy Abdullah moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis bu siiw naan ana bnu zabihayni man day maay doomi ñaari rend ya lam ca nam mooy Ismaayil mi nga xamante ni moom mooy maamam dañ koo jotee ci rendi dégg nga maam ki nga xamante ni fa tabarakallahu moom mooy Abdullahi di baayam dañ koo jotee ci li nga xamante ni mooy rendi ginnaaw bi nga xamante ni yàlla musal na Abdullahi moomee di doomi Abdul Mutalib te fas yéene nekk baayu gën gi mbindeef di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba toll ci ay atam gën a dox ci lañu daal fas yéene koo boole ki nga xamante ni mooy Amina bintu Wahbin ngir mu seeg moom ci lañ ko mayee Amina bintu Wahbin bi ñu ko mayee Amina bintu Wahbin ay weer Amina bintu Wahbin moomee daal di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni Amina ëmb na yonent bi te booba Abdullahi mi ngi toll ci ay fukki atam ak juróom ci la defee woon ab tukki boo nga xamante ni dañu woon da koy tukki fi nga xamante ni mooy Yasrib te mooy Madina ngir waajal doomam ji nga xamante ni moo di nawle bu juddoo mu defal ko ngénte lu rëy Abdullahi takk na ay gileemam war fas yéenee dem ca tukki ba ngir bu doomam ci juddoo mu teral ko bu ñu bëggee xam ndax tukki boobee dina ca dellu si am déet nanu dajewaat ci seen prochain épisode ci seen jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh لا إله إلا الله لا إله إلا الله